billaahi wallaahi watallaahi danga am bor mu doonu la jaaxal lool boo tëddee doo mën a nelaw heure bu nekk yaa ngi koy xalaat nan ngay def pour fay bor boobu wallaahi summa wallaahi amal naa la solution. déglul bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ci làmmiñam te alquraan moo ko seedeel kat ne wama yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa moom kat amul lenn lu muy wax ci banneexu bakkanam waaye lépp lu mu wax dañ ko ko wax yu maanaam borom bi tabaraka wa taala moo ko ko wax yu mu jottali ñu ko déglul bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon kii di Muaaz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Muaaz ne ko yow Muaaz ndax doo ñëw moo wax la ñaan boo xamante ne boo ko ñaanee borom bi tabaraka wa taala soo amoon bor yuy tolloog montagne Uhud laa la wax de gis nga montagne Uhud ni mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëlee misaal bi maanaam bor bi lu mu rëy rëy ak lu mu bëri bëri jël misaal ci montagne Uhud xamal ne borom bi tabaraka wa taala dina la ko fajal su fekkee ne ñaan nga ñaan bii waaye naka la ñuy ñaanee ñaan boobu dinañ si ñëw incha allah waaye ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na su fekkee ne nit ki dafa am bor ba bor biy tolloog montagne Uhud ci rëyaay wala ci bëriwaay yonent bi nee na ñaan bii mën na ko faj mën na ko dindi ci lu gaaw a gaaw lii la waxoon Muaaz daal di ko toon ne ko yow rasulullah wax ma ñaan boobu ban ñaan la ndax ñun kat ñun ñëpp dañuy am soxla waaye ñun ñëpp tamit dañuy am ay bor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dangay wax ne allahumma malikal mulk tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir rahmaanu dunya wal axira wa rahimuhuma tu'tihima man tashaa'u wa tamna'u minhuma man tashaa'u yaa rabbi aatini rahmatan mink tughnini an rahmati man siwaak lii mooy ñaan bi waaye nag maa ngi lay conseil su fekkee ne dangaa bëgg mbir mi gën a gaaw kaay ma jox la nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle gis nga suñu borom tabaraka wa taala soo bëggee jot ci moom ci nu mu gën a gaawee doonal ab géwélam maanaam dee ko ñaan lu bëri mais ñaan bi nag danga koy organiser ci nan dee ko ñaan ci turam yu sell yi yàlla ci boppam nee na moom am na ay tur yu sell yu mag nañ ko ciy woo nañ ko ciy ñaan xaaral ba guddi jot ñëpp di nelaw ñetteelu xaaju guddi gi nga jóg jàpp ba sell jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala tallal ko say loxo ginnaaw boo jullee ñaari rak yu sell nga tallal sa borom ay loxo ne ko yow borom bi nag fii nii yow dong yaa ma mën a génnee ci lii nga daal di ñaan bi incha allahu borom bi tabaraka wa taala dina la génnee ci xat-xat yooyu ak lu mu bëri ak nu boor bi manti toll borom bi tabaraka wa taala dina la ci génnee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te lépp lu génnee ci lamiñ yonent bi xamal ni dégg bu wér keng la ku ko def dana ko gis te man mii di wax ak yow essayé naa ko moo tax ma sañ a waat ci borom bi tabaraka wa taala kat ni ku ko defit dinga ci gis résultat kon nag lii moo nekkoon vidéo bi su fekkee ne jëriñ na la maa ngi sàkku ci yow nga partagel ma ko bu baax a baax ndax ñàkkul am na say mbokku jullit yoo xamante ne ay bor moo leen teree nelaw ngir borom bi tabaraka wa taala génne leen ci xat-xat yooyu wasalaamu aleykum wa rahmatullah